asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal ñu ngi noonu de xam naa ne daal famille baa ngi noonu den naan famille bi en tout cas daal fii moom àdduna lañ nekk xam nga maanaam ay nit moom buñ dajaloo ba jox la doole jox la kàttan jox la lépp wax dëgg yàlla ba nga doonagul dara munoo am dara munoo am kër gu baax sax voilà biñ la joxee doole jox la kàttan nag après nga mën a am doole ba mën a am ay kër yu baax voilà mën a am ay compte banque mën a am ay gétti nagak yu kenn xamul ndax doomam ji mës nañ koo génnee ñu wane gétt boo xam angaari naga fa ne te nag yooyu ni mu seere voilà loolu nag déggatuma waaye xam naa loolu yëpp incha allah rabbi ci kanam tuuti gis ngeen yéen ñii yaakaar naa ni mbir mi du yomb ci yéen de parce que la woon ak lii daa bokkul voilà te sénégalais yi dañoo taxaw temm ngir rek ñu dénoncer leen ñu xàmmee leen ñu ràññee leen ba nga xam ne ni réew mi moom képp ku fi ñëwati buñ la joxee poste da nga xam fa nga cay yem boo yoreetee doole da nga xam fa ngay yem da nga xam ne doole ji nga am du say bokk la ko jox de voilà du sa famille ñoo la ko jox de sénégalais yi ñoo boole seen doole jox la ko te amaana sax maanaam gis nga tey jii Macky bu fekkoon nit la benn mbokkam du jege fi mu nekk pouvoir wala koo xam ne jàngul amul ay diplôme doo jege pouvoir voilà parce que loolu ñoom ñii tey jii ñoo jël ay place yu jàmbur looloy dëgg voilà ay nit yoo xam ne nii dañoo jàng ba yey seen i kayit yor seen i diplôme yor seen i CV voilà bu ñu demee kenn du leen jël waaye seen i bokk moom bu ñu ñëwee ñu jël leen loolu moo fi amoon voilà te boo xasee nag toog say bokk naan la garaawut gaawal nga jël gaawal nga tonni gaawal voilà parce que bis day ñëw nga jóge fi voilà loolu nag dañoo jàppoon lii continuer na am na fu muy yem voilà am na fu muy yem xamoon ngeen ni bu booy yi ñëwee moom sa waay loolu yëpp foofu la yem tey kenn xalaatuta nekk ci poste di def na ko sudul noonu gaa yaa ngi xëy heure di wàcc heure mais yéen bi ngeen fi nekkee xamu leen heure xamu leen wàcc heure parce que jàngu leen ko xam-xam zéro ki leen jiite woon sax na ma yàlla jégal waaye voilà waaw maa ngi dégg ñu naan benn diplôme la am xam benn diplôme xam en tout cas Sénégalais yi foofu moom heure lañ fi def ñu juum fi juum goo xam ne nag loolu nag tey ji gis nga ko parce que moom gis nga ko bi mu fi nekkee nelaar yëpp la dajale woon ci ab gouvernement parce que moom bëggul kenn ku ko ëpp xam-xam moo tax it gis nga ko loo ci gis boo dajalee ay nelaar amuñu xam-xam mënuñu yóbbu ab quartier fenn waxantu la am réew ayo soo wàccee am problème rek voilà parce que nelaar yi tey ji ñoo nekk ci ay problème voilà songu nañ kii di Farba loxo ma buñ jógee ci Farba danañ demaat ci ñeneen parce que Sénégal ci boppam dañoo sonn voilà yéen mënu leen a yegg coonaay wi waaye boo demee ci hôpital yi Sénégal yi lam daay liñ fay daj voilà la ñu waroon a def ci hôpital yi moom ngeen daxañoo def ko ay nagak dugal ko ci ay compte banque ak def ko ci ay hectare ak mais loolu dana leen côté cher de ndax xam nga ni sénégalais yi dafatuñ yeewu nañ bu baax a baax denc ak réer voilà xam ngeen loolu parce que loolu bu fekkoon tey jii def nañ ko ci hôpital yi def ko ci dund gi yaakaar naa Sénégal tey jii heure bi weesu na fii waaye da ngeen xam ne lépp jeex na voilà moo tax kuñ fi déngati ndombal tànk bayboon nga xam nañ ciy doxee boo wàccee dana la audit voilà ba ci gouvernement bii voilà képp kuñ fi déng ndombal tànk bayboon nga xool bu baax a baax heure buñ la wàccee dana la audit ba xam voilà loolu na leer parce que réew mi dafa sérieux pour mu avancer pour mu dem ay dirigeants yoo xam ne ni mën nañ ñu jox leen te xamuñu xaala wala kasile ay réew yoo xam ne sénégalais leen rawoon tey jii réew yooyu raw Sénégal kan dirigeant la problème mu dirigeant la voilà kon loolu jeex na voilà Mansour Faye ñoom ñëpp fa yam ku leen musaan di tudd nag ñu ne lan lay tëj ñoom moom gaawoon nañ ci loolu waaye léegi fi mu toll nii yaru nañ yaru goo xam ne waaye du tee voilà yéen a yoroon suñu léef danañ leen audit laaj leen ba xam fan ngeen ko dugal voilà lépp moom daa war a leer parce que Sénégal lañ nekk waaw dañoo bëgg réew mi avancé dabe voilà parce que suñu hôpital yee ngi nii wax dëgg yàlla yaa ngi gis dund gaa ngi nii seer voilà nit ñaa ngi nii boo duggee ci Njaga Njaay wala nga dem ci marché yi di leen laaj da naan la voilà problème bi yëpp gouvernement bi fi nekkoon ñoo ñu ko yóbbee voilà parce que wax dëgg yàlla ay gouvernement jaar na fi waaye gouvernement bii fi jógee moom moo gën a niil ci gouvernement yi mos a jaar ci Sénégal loolu la sénégalais yi wax loolooy dëgg voilà parce que ay nelaar lañ dajale moo taxit gis nga ko ñoom ñëpp daw nañ voilà ana Sénégal est-ce que Sénégal itteel na leen daw nañ li leen itteeloon mooy ñu am xaalis am ay hectare am xaalis tasaare ko ci réew wala fu ñu ko mën a def seen yoon
wàcc nañ daw nañ dem nañ ci yeneeni réew Sénégal itteelu leen ñoom kan bu doon ñii dong Sénégal du dem fenn voilà mais ndokk ba sénégalais yi yeewoo ba jóge leen fi faxas leen fi te soxlaatuñ leen ba ilaa yawmi din te dootu leen fa occupé benn ndombal tànk xanaa ngeen am seeni tool dem bàyyi voilà